salaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien président Macky Sall démb la moom moo doon présider li nga xamante ni moom mooy journée des forces armées président nee na leen su ngeen bëggee ëllëg ngeen nekk ay haut gradé bañ jox leen li nga xamante ne ni loolu mooy ordre da ngeen koy exécuter donc dès maintenant nag ngeen koy tàmbali lu ñu leen jox comme ordre ngeen exécuter ko jàmm ne ñooy voilà tàggatoo bu daw yaram nag la fa def mooy adieu la def ak ñoom. Cheikh Omar Anne moment bi nga xamante ni enseignant yaa ngi ci grève bon di laaj ay indemnité yu kenn xamul boobu Cheikh Omar Anne moo ngi wut 94 000 parrainage pour jox ko ki nga xamante ni moom mooy Amadou Ba Walf mooy laaj nee na opposant bi mais tekkaaral bu ñu def ci Ousmane Sonko li ko waa DGE bañ a jox fiche parrainage yi ndax jàmm la mu nekk nag loo xamante ni question bu ñëpp di posé la Pape Malick Ndour ministre de la jeunesse nee na bon force de l'ordre yi nañ ñëw jàppale ko bu ko defee ndaw ñi bañ a génnati di jël gaal gi di wutali fi nga xamante ni loolu mooy Espagne cey lii benn waay daal moo amoon benn copine am fële ca Mbuur mu triandé copine bi lu tolloog 9 millions ci suñu koppar léegi nag ndaw si daal di ko porte plainte ñoo ngi wër waa ji Touba moom benn pël la fa benn bayfaal joteel bayfaal ba jël bal dóor ko mu dee bal fetel la ko dóor loolu la ñuy wax donc nag mu nekk nag lu doy waar ba ñëpp ñoo ngi questionné wu ci mbir yi nga xamante ni loolu mooy dox Touba waxtu yi ñu toll nii li ñuy mujjee mooy xibaar bu naqar yi mooy doom ci Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass ñu gën ko xam ci Papa Akhi bu Niass moom moo daal di wuy ji boromam niki démb fële ci hôpital El Hadj Ibrahima Niass gars yi donc je vous donne rendez-vous demain incha allah ci seen beneen actu du jour jaa ngeen jëf.